gi ginnaaw ba nga xam ne jébbal nañ suñu kaamil Cheikh Sidi Mokhtar si la ñuy jox fas ak kan kàggu ko def si leen génne fas gi nag li ñu saafara mooy awrawu ndax awrawu na képp koo xam ne da nga am jafe-jafe néew kàttan Lamine fas gi ba ma takkee ndig maanaam bu doon mu dem nga ba mënatul dara sa or soo takkee fas gi balaa man ñaari waxtu bu soobee yàlla di nga yëg sa bopp baax te fas gi bu dee mi ngi sa ndig bu dee sa dara dafa tàng fekk tekki woo ko mën ngaa bañ a àgg fas gi boo ko takkee jëru ngay naan dara jëru ngay sangoo dara jëru ngay takk dara lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan ak loo ko mën di jox soo takkee fas gi bu neexee yàlla di nga tàgg moom fas gi nag képp ñi ma yàgg wax ñett ñoo xam ne bokkuñu buñ ñëwee ne ma sëriñ bi lañ ñu waxoon ci fas gi gisuma ko ma bàyyi jox fas am ngeen jàmm mbaa kenn yabu leen naka talax laxi réew mi rakkam ji rukum ji ay waay curux ji am ngeen jàmm mbaa kenn yabu leen excuse-moi je suis un peu tardivement plus de 2 jours on n'a pas fait la publication excuse-nous nekk ci talaxi Baye Sonko jeeg campagne yi war naa gaaw jeex nag vraiment nous sommes très fatigués mbaa kenn yabu leen voilà ok Baye Ndoye Bane ginnaaw jullit ay mbokkam wax dëgg yàlla doomu aadama boo ko tooñee wala nga fekk ko ci dëkkam offensé ko da nga koy jéggalu parce que ñii dañoo soof te yow lay àndal Baye Ndoye Bane waa Pastef dañoo soof dañoo soof parce que lii la honorable Assane Diop def madame Guirassy ak Ousmane Cissé ànduma ci faire pele waaw ànduma ci nag donte ko pomme du new hors de preuve du jamaa aujourd'hui tey cour gi da leen dal à mes propres leaders na ngeen dëkk coono kenn yabulee na Baye Ndoye Bane excuse nous de ñu ngi jéggalu de ci li xew barki démb pire bu ma nee la ñu ngi jéggalu ci li xew barki démb pire nag du bi Baye Sonko ñëwee de déedéet àllu pire bi da nga koy fàttaliku mbiic waraa mbiic l'histoire de xaama naa rek coono Baye Ndoye Bane ñu ngi jéggalu de di bëgg naa scientifique indi ci ay leeral nag parce que nag régime oto buy fay Sena musique vraiment c'est très perpendiculaire ku corriger yaa xam parce que bi ma nee yunnu biir pire histoire de xaama xam ngeen xaama man ngaa am ngërëmal wayjur am barke Baye mais faaw yàlla gërëm la nga doog a am xaama chauffeur bi koy dawal sax faaw mu am ñaanu wayjur non chauffeur bu ñaanu wayjur doo dawal xaama na nga def ak coono bi ma nee yunnu biir pire takk contingent honorable Assane Diop madame Guirassy ak Ousmane Cissé barke yow mal xiyaam non Ndoye Bane ñu ngi jéggalu parce que li xew barki démb bu neexuma dama takkee contingent 16 Pastef takk jóg les petits devant les grands derrière chacun derrière son quelqu'un barke yow mal xiyaam honorable Guirassy Ousmane Cissé ak honorable Assane Diop ñett ñi dañuy tooñ non si dañuy tooñ parce que dañ yunn biir pire barke yow mal xuloo jël basar nee naa leen xaama daal di mbiic war a mbiic jàkkaarloog oto Ndoye Bane bi Baye Ndoye Bane nga nag xewu ci biir oto ba 4 personnes la àndal te 4 personnes yi mu àndal barke yow mal xuloo jël basar gisuma ko ci am 17 ans wala 19 ans am nga jàmm maa kenn yebu la Baye Ndoye Bane mais li may yéem mooy bi xaama accéléré ci wetu oto Baye Ndoye Bane bi Baye Ndoye Bane Sena musique ba doon animé way jolli Amadou Ari Amadou Bana do Amadou Ari Amadou na do Amadou Ari ooy Amadou Ari son boobu ki ko woy bu ma ko xamee dama koy porte plainte ba pare noq ko ay cours barke yow mal xiyam Baye Ndoye Bane seen son boobu soof na am nga jàmma bi xaama ne yunn biir pire accéléré jàkkaarloog 4x4 Baye Ndoye Bane Sena musique bi daa fay lii laa bëgg scientifique yi indi ci ay leeral l'histoire de xaama régime bi moo kawe ba tax parce que si xaama bu yuuxu day mel ni caterpillar rek man ci xaama laa gisee oto boo xam ne bu ne buy ak buñ ko accéléré dinaa li ma jaaxal nag te bëgg scientifique yi indi ci ay leeral mooy oto Ndoye Bane bii Sena musique ba ca tege nan la ko régime xaama mën a fayee ndax xaama daa accéléré rajo ba ni kamej non Baye Ndoye Bane excuse me de xaama moo tooñ parce que xaama moo fay sa Sena musique xaw ma lan moo tax mu fay ko nag parce que lii bëgg naa scientifique yi indi ci ay leeral yan rayon ñoo tase ci entre le xaama et le Sena musique ba Sena musique bi fay xaama dañ koo accéléré Sena musique Baye Ndoye Bane bi ni kamaj woyatul jàngat naa ko une semaine xaw ma lu fay Sena musique Baye Ndoye Bane neen def ak coono Baye Ndoye Bane ñu ngi jéggal de excuse nous de dafa ngi ci campagne yi barke yow mal xiyaam bu amul mort na am blessé parce que nag Pastef wootewul violence waaye day jeexal ab xol barke yow mal xuloo jël basar li gën a fa ci cuukeeli xibaar yi Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye le père de la nation nee na ONU guerre bi nga xam ni moo am Palestine ak Liban jot nañu saafara ko mu arrêté une bonne fois pour toutes am ngeen jàmm
attachez vos ceintures immédiatement xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu Ballaaji plus précisément ginnaaw yowmal xiyam ci fer pele ku corriger yaa xam am ngeen jàmm ku corriger sa bopp war mbiic wara mbiic jëm pir am ngeen jàmm attachez vos ceintures de nay ndok coono ñu ni Sénégal contrat bi nga xam ni moom la amoon ci digganteem ak Union européenne contrat bi la 17 lay jeex ndok ndax ñu am majorité mën a négocier waat affaire am nga jàmm fi mu jeex a baaxul di la 17 mooy suñu yitte am nga jàmm contrat bay Union européenne ak Sénégal le 17 lay jeex ñu xamee ko noonu ku corriger yaa xam am ngeen jàmm Baye Moustapha Ba am nga jàmm mbaa kenn yebu la ma nga yowmal xuloo jël basar inna lillahi wa inna ilayhi rajiun yal na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana ñu ne Baye Moustapha Ba génn àdduna ñi ngi xaar koor bi ba tey yegg seegul waaye dig de ma ngay def liggéey bu mucc ay ci Baye Moustapha Ba ndax Baye Moustapha Ba mii daa ma di dig doy déglu soxnaam de Baye Moustapha dig ma ngay déglu soxnaam ak attaché de cabinet bu Baye Moustapha Ba déglu nañ leen ci fer pele ñi mbaa du déglu néew bi nag bu ñëwee nañ doog coono Baye dig may du leen déglu néew bi waaye néew bu ñëwee bàyyi leen ko noonu nañ doog coono ah lëfa ngi ci de ma ni ko ci Baye Moustapha Ba mi génn àdduna koor bi ñu koy xaar ba tey yegg seegul dig déglu na soxnaam déglu attaché de cabinet am wax dëgg yàlla léegi nag ñu xoor ba xam bu néew bi dikkee Baye Moustapha Ba dañ koy déglu wala déet loolu dina yéeme dina doy waar dik ne yéen a ngi doog am liggéey comme déglu ay néew leen dese nee na yoon am ngeen jàmm ñu ne Baye Mbaye Prodac ndokk yàlla voilà c'est bon c'est bien ça c'est bien ñu ne Baye Prodac enquête en cours barke yowmal xuloo jël basar bin xuusalee enquête yi ca biir xoolaat gestuwaat waaw si ñu ne enquête en cours ba jàpp ñaar ci Prodac Baye Mame Mbaye ñaar turam génn ca ñañ war a jàpp am nga jàmm yal na la jàpp ci fer pele ku corriger yaa xam nga insté ñu noq la am ngeen jàmm li gën a koroñoole nag ci cuukeri xibaar yi non réew mi la fa ngi fi nag barke yow mal xam li gën a koroñoole ci cuukeri xibaar yi attachez vos ceintures ci fer pele barke yow mal xiyam Baye Barthélémy Diaz a offensé la population de Ndar ci fer pele ku corriger yaa xam Baye Barthélémy Diaz ginnaaw bi mu attaqué waa Ndar ci fer pele ku corriger yaa xam Baye Barthélémy Diaz bërki déem moo njaay attaqué na fi waa Daaru Xuddos gi ci Mboro ba cor fa ay nit kenn waxu ko tey nag laa koy netti li ñëpp xam ko yëge ko noonu Barthélémy Diaz li mu def déemu Ndar Daaru Xuddos la ko jiite Daaru Xuddos cor nañ fi ay boy yoo xamante ne amaguñ sax carte d'identité barke yow mal xiyam ci boy yoo xam ni ñoom xàmmewuñ sax oto Pastef ak oto keneen seen contingent bi dugg ci dëkk bi rek ñu ne waaw Sonko nervi bi wàcc wax dëgg yàlla dàq ci ay booy ba gaañ ci ay booy ku corriger yaa xam ok Baye Sonko maintenant écoutons l'histoire de Baye Sonko et Baye Barthélémy Diaz lay sàngara ku corriger yaa xam nga insté ñu ñaf lay kuur mbaa kenn yabu leen li ma gën a métti nag ci attaque bu Daaru Xuddoos bi da ngeen a bàyyi bu waa dëkk bi génn kenn nekkul ci dëkk bi maanaam ngeen attaqué xale yu ndaw yi ba yor seeni jaaseeg seeni fetal maa ko gis ay goon ma doom nii garde bi yor goon nii koo xamante ne amul sax autorisation port d'arme mu yor fetal dugg ci biir population bi ni ku fi ni Sonko ma nangam tan sa ndey barke yow mal xuloo jël basar xanaa da ngeen doon xaar xërisatub Kocc bi takk contingent génn du am non à la violence sama kuddu jàmm la ràcc yaay damaa yónni yàkkamti ma taxawaalu waruma soyez prudents ndax ñi ay doomu xaraam lañu maa ngi jéggalu ci kàddu yi baaxuñu billaay wallaay wal kitaab dañuy déglu Baye Sonko ak nga xam ne mooy Baye Barthélémy Diaz ci fair play écoutons l'histoire de Baye Barthélémy Diaz ak Baye Sonko ku corriger yaa xam attachez vos ceintures de su ñuy wax ci man di tudd suma ay wajur man labbe yi ñoo ma yar yaruñu ko waaye baayam bu dee baayam boo xamadi moom bunul bañ a xamadi wante bés boo laalee suma wajur di nga xam ne ni réewoo yàgg ngeen dégg baayam di wax lu bon ci man ma noppi ne jaru ko comme dafa am ñu ànd ak moom mais dañu ñëw suma kër bés bu ngeen amee fit nag laa wax dama bëgg ngeen ñëw suma kër ñoom dootuñu campagne ci réew mi. ok mi ngi noonu yéen a ko déggandoo voilà maintenant moi je m'adresse direct à ministre de l'intérieur wax dëgg yàlla fan yi moom liggéeyoo moom non si bàyyi ministre de bàyyi Jean Baptiste naa def coon non fan yi liggéeyoo si yeewil alkaati yi ñu liggéey seenub liggéey ndem mën naa ne naa def coon bàyyi Jean Baptiste yow am nga jàmm repos
xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu Ballaaji sécurité réew mi bul fàtte ne yaa ko yor de te ba nii may waxee ak yow barki alxuraanul karim am na ay doomi aadama yoo xamante ni ñi ngi tëdd ci lalu hôpital yi waa kër Barthélémy Dias yi ñoo leen ko def nañ ko Daara Xudóos def ko Ndar ak feneen ak feneen ak feneen ak feneen presse bi génn ñii di wàññi naan ñaari attaque la ma ni leen ñeenti attaque la ñii naan ñetti attaque la ma ni leen ñeent la def nañ ko Daara Xudóos gi ci Mboro bu dee ñett kay kon ñeent a ngi noonu barke yowmal xuloo jël basar def nañ ko Daara Xudóos gi ci Mboro attaqué ay booy yoo xamante ne amuñu sax carte d'identité ñanu attaqué dégg naa benn mag moo ci nekk benn mag bu majeur moo ci nekk ñu attaqué leen ni fii ku fi ni Sonko ñu nangam taan waa bàyyi Sonko dañ koy bañ dama ni réew mi ba xam dañuy bañ Sonko bàyyi Sonko bu fekkee sa réew mi dañ koy bañ te mënoo ñoo dimbali yewit ci tudd sam tur ci réew mi te dañ laa bëgg wax dëgg yàlla nous allons laisser la partie wax dëgg yàlla parce que nag ñun it dañuy bëgg a liggéey ci kaaraange non si dañoo bëgg a liggéey accompagner le projet ci kaaraange mais pas ci violence parce que nag fi mu ne nii ku tëdd nelawatoo muy influenceur muy tiktokeur youtubeur chroniqueur ak population bi kenn nelawatul on se dit la vérité à tout le moment ñun suñu bopp mën nañ ñoo attaquer mais sécuriser la population s'il vous plaît non focus day ànd ak sécurité nag parce que ñun amuñu doole xool ma ni ma toll xoolal ba Sonko xoolal dara voilà man moom bu ma attaqué dañ may rey ci faire pele sécuriser la population non si parce que da lay leer ne jour bi ñu ñëwee Daara Xudóos Mboro jour bi ñu ñëwee Mboro man xëri satub Kocc bu ma noon yunni ci tali ba rek mooy jomal xuloo jël basar laay fanaani ndax dañ may rey non si noonu lañ ma xiifee rek mais on se dit la vérité bu ma ne fa woon yunnu dañ may faat heureusement xaw ma lan la rek yàlla bëgg rek dama ko wuute nit yi laa ci am parce que yow mal xiyam bi ñuy ñëw laay génn Tiwaawan laa dajeeg ñoom boobu maa nga jëm ca Baye Ngalgu Njaay non si barke yow mal xiyam ca xew wala ma nit ñi woowee ni ma Daara Xudóos a ngi jeex ay agresseur fi dugg yor ay jaasi mën leen bàyyi bara voilà non réew mi lëfa ngi fi nag focus day ànd ak protection de non si parce que lii wóoratul de focus day ànd ak protection mënuñuy focus te amuñu lu ñu protéger loolu duñ ko nangu de voilà yoruñu alal duñ jële ay garde ñu topp day leer rek ñun yoruñu ay alal yu jël ay garde de yoruñu ko focus day ànd ak kaaraange à tout le moment xëri yow mal xuloo jël basar bu mu leen bett non si parce que xaw ma lii bi ñu ñëwee Daara Xudóos gi ci Mboro yàlla li mu def rek moo gën waaye bu ma ne woon yunute da demee kon maa nga yow man xuloo jël basar xam naa dañ naan xëri ma mobiliser booy te araam na kuy naan kaju fekkew ma yëgu ma tinu ma mais gone yee bëgg bàyyi Sonko ah kon dañoo war a protéger population bi yéen imagine leen scientifiquement bi bàyyi non kii defeyaa bàyyi bar mi imagine toi bàyyi Barthélémy Dias bi mu duggee Mboro yor seen ay fetal ak seeni goon barke yow mal xuloo jël basar moom la ñu yor billahi wallahi wal kitaab imagine toi rek xëri ni woonu yunnu ca ndajama xëri ni woonu yunnu te yëgul lu xew damay mel ni dan may débiter yi nga dan may sandis non si dan may sandis nag wax dëgg yàlla nag protégeons la population s'il vous plaît ah déet sa bakkan bi nag moo ma gënal focus nag ci faire pele am ngeen jàmm ay gatsa yooyu yëpp ñun nekkuñu ci man nekkuma ci gatsa de non li ma doon gatsa naa ko ba pare kuy jël sa gatsa nga man gatsa désolé Baye Sonko man gatsa wu ma wax dëgg yàlla non gatsa wu ma sécurisons la population yee tax Assane Ndiaye naan siiw du jàmmi borom rek bi mu ne yundi ci biir dëkk bi sama téléphone bi daa mel ni tuq su bañ sànj réer xëri foo nekk dawal xëri làqatul xëri foo nekk mbaa nekkoo ci dëkk bi foo nekk nan ndew kioona non si bi ne yundu ci dëkk bi sama téléphone bi daa mel ni abay parce que nit ñi mën nañ leen a bañ a xam mais xëri surtout Kocc bi maa ngi nii faa nga daang chaque jour je parle avec la population et je sensibilise la population imagine toi ñun yundu sama dëkk di ma jeex nag nan ndew kioona luppe wuy bàyyi bar luppe am nga jàmm lu ma dal rek yow naa la joon alerte la lu ma dal mooma parce que nag dara jotuma je suis guéri doon dëgg awma kàttan nag mais dara jotuma mais biñ ne yunn ci biir dëkk bi imagine leen xëri poroonu curux seen biir te xamul lu xew voilà ñu jàpp ma omelette ma voilà après ñu rendre ma hommage mu jeex woy jàmbaar la woon
da daan focus ci projet bii guerrier la waxi nit laa leen di wax nag voilà parce que lii kenn xamul fu mu jëm nan rek la nday mbili ji lii féete bor àndut ak ay garde rapproche duñ ay professionnel ay nervi la àndal maa leen gis face au face ah nan rek la réew mi une bonne fois pour toutes lii du politique ñun bu ñuy wax dañoo bëgg li ñuy wax ànd ak kaaraange quoi parce que violence bi ma gis nii barki alxuraanul karim bi fi Macky Sall nekkee ñemewu ko nan wax li fi nekk rek wala ngeen jox ma armée nationale 72 heures bokk da ngeen ma nommé chef d'état-major 72 heures wala ministre de l'intérieur 72 heures bokk bàyyi Jean-Baptiste focusons-nous ay nelaw fan yii rek focusons-nous de bàyyi Jean-Baptiste naa doon ñaari nelaw laa naa doon coono waaye sécurisons la population waay jële gën a garaaw mooy man ak action bi muy am gisoo auto gendarmerie sax man daal ma waaru man li wóorul de leen doom laa yor ak jabar ju ndaw mbaa kër yabu leen voilà léegi bu may campagne masque laay sol masque barki démb drapeau laa laxasoo laxas sama kanam gépp mi ngi nii drapeau parce que wóorul waay non waay sécurisons la population waay su ñuy wax ci man di tudd suma ay wóojur man labbe yi ñoo ma yar yaruñu ko waaye baayam bu dee baayam boo xamadi moom bunul bañ a xamadi wante bés boo laalee suma wóojur di nga xam ne ni réewoo yàgg ngeen dégg baayam di wax lu bon ci man ma noppi ne jaru ko comme dafa am ñu ànd ak moom mais dañuy ñëw suma kër bés bu ngeen amee fit nag laa wax dama bëgg ngeen ñëw suma kër ñoom dootuñu campagne ci réew mi